soo ñëwee si article 6 bi daf naan les collectivités territoriales impliquent les organisations de personnes handicapées et prennent en compte leurs demandes dans la mise en œuvre de leurs compétences en matière sociale. Mais bi si ëpp solo mooy article 43 bi wax ne les organisations de personnes handicapées légalement reconnues pour agissant dans le domaine de la protection des dites personnes sont consultées pour donner un avis sur toutes les questions se rapportant du handicap, mais également dans la mise en œuvre, dans l'évaluation, mais également dans la conception surtout ndax dañuy gis ne soo ñëwee si kuréel yi wala nga ñëw si communes yi en général bu ñuy defaral waylaago yi duñ leen laaj seen xalaat. C'est pourquoi que article 43 boobu dafa ñëw pour wax ne lépp lu ñuy defalati waylaago yi nañ ko woo ko laaj ko xalaatam, mais depuis la conception, depuis la mise en œuvre et l'évaluation des politiques en leur faveur. Donc mu nekk thème yu am solo bi si mujj nag moom mooy wàllu accès à la santé muy accès à la couverture maladie universelle. Gis nañu il y a un programme de l'État bu nga xam ne teg nañ ko muy maanaam les mutuelles de santé communautaires, mais gis nañu am na ay waylaago yu nga xam ne nii accès nañ si, mais dafa am jafe-jafe si wàllu enrôlement bi. Mais ñoo moo tax ñu war a waxtaan ak ñi nga xam ne ni ñooy collectivités territoriales yi maanaam seen bànqaas bi nga xam ne mooy domaine bi nga xam ne moom lañ réservé muy santé, ñu fexe xool naka la ñuy accompagner les personnes handicapées yi nga xam ne seex ñoom amaguñu carte te yittewoo ko. ñu fexe enrôler leen, mais aussi tamit ñu fexe lëkkaloog ñi nga xam ne mooy les établissements de public de santé mooy maanaam centre de santé yi fexe waxtaan ak ñoom ba nga xam ne dañu mën a yombalal ñi nga xam ne ñooy waylaago yi leur accès à la santé. dama jox exemple rek boo xoolee jigéenu waylaago yi surtout handicapés yi nga xam ne jigéenu handicapé yi nga xam ne dañu am ay déficience motrice ñooñu souvent bu ñuy accoucher dañuy am problème parce que les tables ne sont pas adaptées te loolu il faut que ñi nga xam ne ni ñoo jiite structure de santé yi mën see bàyyi xel. Mais également lu mel ni commune tamit dañu war a accompagner maanaam si wàllu équipement ñi nga xam ne ñoom ñooy centre de santé yooyu. moo tax ñu bëgg woote àjjuma ñaari fan si weeru décembre pour woo ñi nga xam ne ñooy collectivités territoriales mooy maires yi ak les conseils municipaux, mais ak l'autorité administrative muy le préfet ak les sous-préfets, mais avec les services déconcentrés ñoom ñëpp kenn ku si nekk ñu woo la nga ñëw ñu toog ñu taataan ak yow waxtaan ak yow xool kenn ku si nekk lan mooy sa responsabilité par rapport ak li nga xam ne nii moom mooy soxlay waylaago yi, mais également naka lañ leen di accompagner. Mais surtout tamit bàyyiwuñu kenn parce que on invite toute la population muy bàjjanu gox yi muy relais communautaire yi muy ASC yi muy étudiants yi muy élèves yi directeur d'école yi bàyyiwuñu kenn ñi ngi woo askan bi yëpp ñu ñëw jàpp si journée boobu parce que boobu journée de solidarité li ma ko waxee sànq rek. C'est une journée bu nga xam ne daf ñuy permettre ñu mën a évaluer les politiques et programmes yi nga xam ne nii ñu ngi koy jëmale si askan bi ba nga xam ne ni ëllëg bu ñuy tëggati wala bu ñuy defati tamit dañuy sóoraale ñi nga xam ne nii ñoom ñooy waylaago yi. xëy na li ñu bëgg a waxtaanee yëpp duñ ko mën a wax si maanaam déclaration bi, mais suñu yàlla mayee fekk ak tal incha allah àjjuma dañ ko gën a waxtaan gën ko tas ndax nañ woo ay experts ñu maanaam. séddoo ko ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy suñu invité li nga xam ne nii moom mooy suñu programme di invité nag le premier magistrat de la commune le maire bi nga xam ne nii honorable député maire Bara Gaye bi nga xam ne si commune am lañ koy defee parce que li nga xam ne moom mooy yéene fédération bi mooy dañ koy def organisation tournante ren ñu ngi koy defee commune de Yeumbeul Sud, mais déwén tamit dañ koy yóbbu si beneen commune. ñu ngi invité tous les maires des communes ñu ñëw wax fekkee li nga xam ne nii moom mooy suñu bis bi. Parce que ñun on ne demande qu'à participer, mais pour que ñu participer il faut qu'on crée les conditions pour que bi ñuy permettre ñu mën a participer ci li nga xam ne ni moom mooy développement maanaam réew mi rawatina suñu gox bi muy Kër Massar. waaw asalaamaaleykum man maa ngi tudd Ndeye Ndiaye man maay la présidente de la commission féminine de la fédération des associations départementale de Kër Massar. man moom xam naa li ma ciy wax du bari parce que yaakaar naa ne lépp koo ñu wax na ko damay wax rek comme ci côté jigéen ñi fi mu daanelee foofu laay jël parce que boo xoolee ne tey jigéen ñi soo nee jigéen wax kër te tey jigéen ñi ñoom ñoo yor kër yi tey jigéen ñi ñoom ñooy jur doom donc tey su fekkente ne comme moom li mu wax nit ki rek li nga xamante ne da nga ko koy defar rek na nga ciy diisoog moom ndax ki koy yëg moo xam fa muy metti ci moom. parce que tey boo xoolee ne tey jigéen bu waree am doom
bu demee ci centre de santé yi pour mu dem di yëg ci kaw table bi sax dafay metti ci moom donc nga xool ne tey bu doon tey suñu centre de santé yi nga xamante ni ñoo ngi fi war nañoo am ay table yoo xamante ne dina adapté ak personne bi nga xamante ni moo fay ñëw parce que dañuy gis façon handicap bu nekk surtout handicapé moteur yi parce que moteur façon bu nekk da cee am donc loolu moom dafa nekk loo xam ne dañ koy ñaan ñi nga xam ne tey ñoom la fi yàlla teg ñu nekk fi ñu jàppale ñu ci loolu équiper ñu matériel bi nga xam ne tey moom la femme handicapée di soxla ci biir centre de santé yooyu. à part loolu tam ku wax jigéen wax ne tey jigéen ñi booy la plupart jigéen ñi ñoom ñoo yor kër yi te soo gisee jigéenu handicapé ñi ci jàng sax nekkul ñoo xamante ni lu bari la donc ñun ñuy lutter contre la mendicité surtout. ñuy wax ne tey jii jigéen ñi dañuy soxla li nga xamante ni moom mooy financement dañuy soxla li nga xamante ni moom mooy ay formation mais nag former c'est bien formation yi moom mi ngi fi dañuy def ay formation à tout le temps former c'est bien mais formation bu ànd ak suivi ànd ak accompagnement dafa doon li gën ñu doon ñaan tamit tey suñu collectivité locale yi nga xamante ne territoriales yi nga xam tey ñoom ñoo fi nekk bu ñu jàppalee ci formation itam ñu jàppale ci suivi bi dañuy jàppale ci accompagnement yi parce que c'est accompagnement dafa nekk loo xamante ne tey lu baax la parce que tey suñ la formé ba pare nga war a mën a dem tey ci mutuelle d'épargne et de crédit nga bëgg a jël xaalis tax tamit xamoo xaalis boobu ni nga xamante ne noonu nga koy saytuwee xamoo tamit nan nga koy jëfandikoo da ngay dem ba nga xamante ne sax doo mën a fay xaalis boobu nga jël donc accompagnement ak suivi soxla nañ ko di ñaan tey ñi nga xamante ne tey mooy suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñu leen di tàllal loxo ñun man en tant que présidente des femmes may wax au nom des femmes que ni tey ñun loolu la ñu gën a soxla mooy ne formation suivi ak accompagnement. comme ni ko Koña waxee tamit ñuy invité képp koo xamante ni kuréelu jigéen nga boo xam ne yaa ngi biir Yeumbeul Sud ak même au niveau de tous les départements de Kër Massar muy kuréelu handicapé yi. ak yeneen kuréel yi nga xamante ne tey ñoom ñëpp ñu ngi fi ñoo ngi leen di invité ci journée bi nga xamante ne moom la ñuy organiser muy nekk journée boo xam ne c'est la première fois ñu koy organiser comme tey le département de Kër Massar dafa nekk département bu bees donc c'est la première fois ñuy organiser journée bi ci département de Kër Massar donc bëgg nañ képp koo xamante ne tey nekk nga fi comme acteur de développement invité nañ la ci journée bi waa kay jërëjëf wa salaam. donc je voudrais compléter tout juste rek pour remercier parce que gis nañu bi ñu yëkkatee bis bi ba léegi le préfet du département de Kër Massar monsieur Fall mais aussi avec ses adjoints comme monsieur Guèye et les sous-préfets kenn ku nekk yaa ngi si def sa kéemtalaay kàttan pour journée bi nekk une réussite wax naa ko sànq ma ne journée bi c'est l'État qui organise en collaboration avec les organisations de personnes handicapées kon gis nañu seen taxawaay mais surtout ñi nga xam ne ni tamit dañu yor ay mouvement nekk ay président mouvement gis nañu wax dëgg yàlla ñuy commencé jàppale li nga xam ne ni moom moo jëm si wàllu organisation mën naa citer rek le président du mouvement jëriñ bi nga xam ne nii wax dëgg yàlla gis nañ contribution am ndax bi mu yégee mbir mi def na si li mu si war a def yëpp kon ñoo ngi ñaan képp nga xam ne nii jiite nga fii dara nga ñëw jàpp si bis bi parce que c'est une journée de solidarité ñi ñuy jàppale mooy seen i frères seen i sœurs seen i jarbaat ndax tey gis nañu le problème de l'éducation est un problématique au niveau du département rawatina sax commune de Yeumbeul Sud ndax boo xoolee le département de Kër Massar c'est le dortoir des personnes handicapées moo xam si mag ñi moo xam si xale yi moo xam si jigéen ñi kon ñun li nga xam ne ni moom la ñu gën a soxla tey mooy suñu priorité pour qu'on puisse maanaam am un centre de formation inclusive qui prendra en charge les enfants déficients yi nga xam ne xëy na handicapé moteur la wala visuel la ñoom ñëpp ñoo am centre de formation ba nga xam ne dañ fa mën a maanaam épanouir pour comme seeni morom ndax gis nañu l'éducation est un droit fondamental et tous les enfants ont le droit d'apprendre et soo xoolee suñu loi d'orientation sociale bi dafa lay wax ne l'État bi nga xam ne nii les enfants et adolescents handicapés ont droit à une éducation gratuite dans les établissements proches de leur domicile ndax xale yu bëri tey mënuñu jàng ci école yi parce que les écoles ne sont pas accessibles xale yu bëri tey mënuñu jàng ci école yi comme les enfants déficients visuels parce que il y a pas d'enseignants qui sont des enseignants ne sont pas formés sur la prise en charge de ces enfants là kon loolu bokk na ci li nga xam ne nii mooy suñu xeex ndax boo jàngul amoo formation vous ne pouvez pas prétendre à un emploi et ñun li ñu soxla rek mooy ñu jàppale ñu ba ñu mën a jàng mën a am formation mais aussi mën a prétendre à des emplois
décent